asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi nuyoo tey siyaare di jégalu bu baax a baax mbokki taalibe yi mu mel ne yéen a ngi gis waa kolasiyoŋ ñoo ngi nekk nii ci liggéey bi ci diirum ñaari fan ci ndigal li nga xam ne Sëriñ Mouhamadul Mountakha daf ko joxe ci ñu liggéeyal ko ci xasida yi santale ko Sëriñ Tuubaa boobaak léegi tey la na am 2 jours wala 3 ñoo ngi nekk ci kër Sëriñ Tuubaa gi nii ba fi mu ne nii yaa ngi gis soxna yi ñu ngi nii ñaari fan a ngi nii parce que nelawul démb lan tàmbali ci waxtu wi 2 heures tàngal ndox def ci bërigo yi di segg ba 2 heures du matin ñu segg bi ñu seggee ñoo ngi tàmbalee di suukar fajar gi bi ñu tàmbalee suukar ñoo ngi xëy soxna yi ñu ngi sol am nañ bisaab bu xonk ak citron bi moo nekk na le am nañ bisaab bu weex moom it moo nekk na le waaye mboolem ci taxawaayu Sëriñ Seexuna Mbàkke mi ñu sëriñ bi booleel ak Sëriñ Seex Mbàkke moom Sëriñ Fallu Sohaybu waaye di suñu jëwriñ ci kër Sëriñ Amsatu mu mel ne kon liggéey bi boobaak léegi ñu ngi si ànd ak soxna yi waaye ñu ngi si ànd ak góor yàlla yi ku mel ne Sëriñ Abdou Lahad Bane moo nekk nii waaw nee nañ ko doon leeral léegi kon ñu ngi ànd ak suñu jëwriñ Sëriñ Abdou Lahad Bane ci liggéey bi liggéeyu collation bi bi ñu liggéeyal sëriñ bi ci woote gi mu wootee ñu jàng xasida santale ko ci sëriñ bi ñu kon ñoo ngi fekk ak suñu loxo càmmoñ ni Sëriñ Abdou Lahad Bane ñu ko doon laaj Sëriñ Abdou Lahad dinañ gis liggéey bi bari lool butéel yi bari si bu citron ak ngeen am bisaab bu weex bisaab bu xonk ak liggéey bi ni mu selle ak ni mu gaawee ak mbooloo ni mu néewee ñu leen doon laaj loolu lan moo ko waral ak ban xarante ngeen ci def ba sëriñ bi dimbali leen ba loolu ngeen ak ci fii tey. asalaamaaleykum waaw dañuy santaat Sëriñ Seexuna Mbàkke mi nga xam si moom moo jëwri ne liggéey bi yëpp xam moom dëgg-dëgg yëf yi moom moo ko yor Sëriñ Seexuna moom lañuy njëkk la ñuy gërëm ba pare ndooro jub si nga xam ne mooy leeral liggéey bi ndax liggéey bi moom koo xool xam ne am mbooloo mi nosolo moo xam si nii mooy xidmatul xadim ak moom moo dem yor wàllum isbu taraxee ñoo ngi fi isbu taraxee dara ko dos ak yeneen daara yu bari yu ne si Touba yoo xam ne dañoo ñëw jokk si liggéey bi ak kenn ku si nekk nag pas-pas bi nga xam si nii bis bi ñu woote da ngaa jàpp ni sa bis la boo xam si nii yow la nga koy defal ndax da ngaa nekkoon si xasida yi ndax ñun ñii ñëpp xasida yi suñu métier di suñu yitte di suñu dund kon buñ ñu woowee ni neen te wéetoon nañ si lool
kon bu ñu woowee ne kaay la ñu jàng xasida kaay ñu liggéeyal xasida kon ñun moom kenn waruñu see ëppale kenn waruñu see man kenn waruñu see gën a ndax bis bi ne jaar na fi bisu xam-xam jaar na fi bisu wax na fi jaar na fi bisu waxtaan jaar na fi waaye bisu xasida nag moom ñoo ngi ko fi door a dégg gudde tey si jumaay Tuubaa ji moo tax liggéey bi mbégte mi ngi si àndal mooy kenn koy sant ni mbégte mi ngi si am ñun mbégteem la ñu roof rek carte nam la ñu roof moo tax ñu am pas-pas boo xam ne si tey nelaw moom bokk suñu programme ndax li dëgg programme bi nga xam moom lañ def mooy xool di liggéey fexe ba murit Sëriñ Tuubaa ak gan yi nga xam ne dañuy ñëw dikk di fas yéene jàng si xasida ku toog di jàng xasida kenn ku ne fi nga toog ñu fekk la sa berneel la berne yoo xam ne si sa xol dana sedd sa xel dana dal. ñaata temps ngeen def ci liggéey bi ak ñaata fan ngeen toog ñàkk nelaw ngir liggéey bi mën a jaaru yoon ba ku ngeen ko jox bu ko jëfandikoo xam ne ñii kat liñ leen jox dañ cee jël seen temps bépp def ko ci ngir jëmi sëriñ bi. waaw loolu moom yomb naa xam ndax boo xoolee depuis ñetti fan si ginnaaw ak tey jii ñoo ngi si ndax fii la ñuy nekk si kër Sëriñ Tuubaa gi daanaka buñ fi jógee 1h du matin day jot wala 2h te ku ne xam na ni 7h pile ñu yeeyaat la ñu la jógee ñëw leen ñu dajewaat duggaat si dëkk bi di dajale bagage mi rek parce que jël na ñaari fan kon diggante liggéey bi nag nga xam si démb si suba nga ko tàmbali woon ba tey jii nii ñu ngi nii nekk si gis nga bërigo yeeg ba tey ñu ngi liggéey pareegut ndax biteel yi jaxe nii sol nañ lu tolloog ay juróom fukki junni biteel ay téeméer bi junni biteel sol nañ ko te teewul liggéey bi gis nga mi ngi nii ñëpp taxaw. kon sëñ Fallou yaa ngi dégg sëñ Abdou Lahad ni mu leerale liggéey bi kon man dañoo fekkee suñu loxo ndeyjoor suñu xalifa waaye doon suñu baay si Ahmad Dam benn question lan ko laaj ci liggéey bi ak gisinam lu mu doon moom. jërëjëf sëñ Adama ñoo ngi lay siyaar bu baax waaw murid yi moom li ñu jël seen pësteef yëpp fëx jëm ci borom Touba man dama jàngat gi ma ci am mooy danoo yeewu ndax ku yeewu ci borom Touba ku ci ne te mu dimbale la ci boppam te nga jël sa yitte yëpp def ko ci moom la lay jariñ ci moom moo la koy nàmbatal moo tax murid yi ngay gis nii fëx gii ñu wuyu ji nii buñ bëggoon a bañ sax duñ ko mën ndax sëriñ bee leen ko tànnal ci dox ci ndigal loolu nag sëriñ Muntaxa woote bi mu woote bu woote woon sax ci leneen benn murid waratu daam génn yitte judul wuyu ji ko bu doon xasida rek la te woote wu góor génn murid dootut am génn yitte judul daw jëm ci lool waaye daal lamboo ndigal ba noppi jëm ca la gën ca la ñuy digle te mooy xasida sëñ Muntaxa digal ñu ca loolee nag moo waral kenn amatu ci sago ndax sëñ Tuubaa nee na li baax lépp ci sama xasida yi la nekk la gën fa mu gënee la ko gën a lépp ci biir xasida yi lañ ko dencee ndax wa xayra xayraatin la day ko duqirat la wax kon day mel ni lépp luy njariñ mi ngi ci biir xasida yi sëriñ Muntaxa woote loolu ba noppi soññee ci kon loolee murit bu ca des tamit damay jàpp ne kon am na dikku des fa digganteeg sëriñ bi ndax day mel ne sëriñ bi daa waxoon ne maam Cheikh Ibra daa waxoon ne Baay Faal kat du dara looy moom du dara lu lay moom bu sëriñ bi xasee bëgg amut li des sa poos amatoo ci jenn yitte sëñ bee ko moom amatoo looy moom bu sëñ bi wootee amut jenn yitte ju la war a tënkati ndax bu boobaa la la tënk bu boobaa moo lay far moom te nee na ak murit dëgg mooy bàyyandiku luñ la digal nga def ko luñ la sant nga def ko loo am jox sëriñ bi kon loolu laa jàpp ne mooy yitte ji nga xam ne moo tax sëriñ yi murit yi bàyyi seen lépp ngir ñëw ci sëriñ. waaye daa am lu ñu jaaxal ñu ne lan la ko laaj mooy mbooloo mi li muy bari du benn daayira dafay ay daayira yu fasantikoo waaye liñ ci jàngat ci mbooloo mi mooy day mel ne ñoom bu leen gisee ñoo bokk ndey bokk baay bis bu yàlla sàkk dañu gis te am na ñoo xam ne ñu ngi soog a gisee waaye ku ñëw ci mbooloo mi te leeral na ko mënoo ko xam ñu bëgg a xam loolu lan moo waral loolu. loolu day wan ne ab murit fu mu mën a ne kër gu mën a jébbalu branche ba mu jàppi mooy borom Touba kër sëñ diw sàngam bu woote woon bokkoo ca kër ga nga dem wuy ji bu boobaa gan nga fa fañ lay yem loo ngay yem lañ lay liggéey loo ngay def waaye ki fi nekkal Sëñ Tuubaa moo woote Sëñ Tuubaa woote branche bu ci nekk amatul kër diw sàngam ñëppay wuy si benn datt ga lañ dellu te mooy borom Touba te mooy ki fi nekkal muy Cheikh Mountakha yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. amiin dañu laaj Sëñ Seexuna rek ne ko nu mu jàngatee liggéey bi ak murid yi booba léegi ndax mi ngi ñëw di xool murid yi di jël addiyam di ko ci def ak lu ne kon mu mel ne moom am na lu mu ci jàng waaye am na lu mu ci yëg am na leen lu mu ci yëgaat digganteem ak Sëñ Tuubaa kon Sëñ Seexuna liggéey bi fan la toll ak fan la jëlee ak fi sa diggante ak Sëñ Tuubaa lan nga jàngatal ci liggéey ak liggéey bi. jërëjëfati borom Touba jërëjëfati borom Touba jaaraama Cheikh Ibra Fall Lambaye Mouridine Baye Adama liggéey bi maanaam ñëpp a war a sant waaye nun noo ci raw ndax ci li ñu sëñ Muntaxa woo
muy xaside yi nga xam ne day dëppoog la sëñ Mbay Jaxate doon wax naan yësam Bàmba mi moo gën yësam yàlla me nga xam ne maanaam sëñ bi danoo bëgg a yësamal danoo bëgg a gësamalal sëñ Tuubaa qalbi wa